asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi leen di nuyu yéen bokki taalibe bi yépp di leen sant di leen gërëm bëgg a waxtaan ak yéen rek tuuti ci li nga xam ne ci jamonoy màggal gi waxoon nañu ko fi bëgg nu yokk jumaa ji te noo waxoon képp ku yaakaar Sëriñ Tuuba lépp loo mën na nga ko ci def ma bëgg xamal leen nag liggéey bi ni ñu wax ne lay tollu ni mu demee it lépp ma leeral leen ko bisu tey bala ma leen ko wax nag Sëriñ Tuuba mi tax ma di leen woo di leen sant lu jëm ci moom lay jëkk tàmbali sunu waxtaan ak moom sunu waxtaan ci moom ba noppi. Sëriñ Tuuba moom rek la nu am jëm la joo xam ne ba mu dikkee amul lenn lu muy def lu dul dafa daal ne katiw rek ci boromam ànd ak yonent bi téye ko def ko bu wóor a wóor ngir wasixtu bi rabbil arsi sil joodi wala fi ma al Mustafa loolu la wax dellu ne wasixtu ma al muxtaari billahi wahdahu wone ne nëbb na ci yonent bi ci yàlla ànd ak yonent bi di dolliwu ci kenn bi mu defee loolu ba noppi nag la door a def nag li ñuy wax engagé mooy lu dugg ci dootoo génn wala tu xadiman la daal di wax fi mu tëddaay yu wasiila ci boobu yoon doyu ko mu dellooti ne wala tu xadiman fi mu tëddaay yi Muhammadan gën a ci engagé loolee nag ba mu ko defee boolewul yàlla ak yonent bi ak dara ba dem ba yegg nag ci ba yegg ci yadi wa lisaani max fuaadi wa jisati xamaaha ilahi kon wóor na leen jëng ne moom weesu boppam taxut dee si leen woo di leen ci sant dara sunu weesu bopp rek tax ñuy wax dem na ba yegg ci adaytani bi rasulillahi ya mariki taslaxta kulli bila israeli aqdam loolu ko dem ba yegg ci mën a wax loolu kenn wootiwul ngir ku yëwénal sa mbir wala ngir lenn boo gisee may woote daal li ko waral moo di li mu wax moo di hadiyatullahi muhim saaxat li xayri yàllahin wa yawma billahu yuhid man saahu wa fi xadi loolu doo nga tax wax gi mu wax ne yàlla dana dimbali ku ko soob ci moom tey ak ëllëg loolu doo nga tax ma di woo ci nu sóobu ci liggéeyal ko moom nag liggéey bi mu liggéey ba nun ñëpp nu dugg ci biir liggéey bi di ci jariñu ba mu ko tàmbalee ba keroog ba mu mujjee boroomam wàccu ko tagg yonent bi ak yàlla maa ngi leen di laaj nag ba xam liggéeyam boobu mu doon liggéey te mu wóor ñëpp ne ku ko dajale woon teg ko ci oto juróom fukki bërigo dana ko diis gën te kenn raxu ko ci ma di leen laaj ba xam am na ci wenn bayit bu ko di àggalee lim déet kon mu leer leen ne lépp rek mooma gis naa nag ne gëm gi ngeen gëm Sëñ Tuubaa lu wér la doyloo gi ngeen ko doyloo lu wér la jàpp gi ngeen ko jàpp lu wér la li ma ko xamee nag danaa leen ko wax damaa gis ko ci benn murid bu fi ñëw di tawat mbirum àllaaxira ku ma fi gis rek mbirum àddina ngay wax te laf gi ngeen laf àllaaxira jàpp ne lu ngeen di tiit du ngeen ko fa gis lu ngeen di jàpp du ngeen ko fa gis ngir Sëriñ Tuubaa loolu doo nga ko waral kon nag liggéey bi ba ma koy tàmbali dama leen a waxoon ne def naa ci téeméeri million léegi tey faf junni million nekk na fi am na benn taalibe ne bu boo wax ne daf koy mottali kon nag ngeen yëg ne junni million ak juróomi téeméeri million yi ñu leen waxoon jeex na ma di leen yëgal nag ni leen Sëriñ Tuubaa lu mu bëgg rek noonu ni lay amee dana xëy benn bis daal di ni tey jii dama bëgg ku ma bindal ab kaamil bu sotti mbooloo mi daal koy séddoo bind kaamil bi mu sotti danaa taxaw fi barab ne tey jii nañ ma jàngal fii téeméeri kaamil ñu daal di ko fay jàng fa saas monsieur santaane lu jëm ëllëg kon nag ngeen mu wóor leen ne liggéey bi àgg na ba noppi dara lu ci dee ci defati amatu loolu mu leer leen maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di sant maa ngi leen di xamal ne Sëñ Tuubaa rek la nu am nanu ci moom liggéey bu àgg nañ tàmbali beneen fekk ñuy dem beneen nekk ci jërë ngeen jëf loolu dong laa doon woote képp koo xam ne teew nga fi wala teewalees la fi te ngay kilifa diine maa ngi lay jottali ak cant ak ngërëm ngir monsieur leen dañ mukk lépp lu nu nekk ngeen di ànd ci ak noonu
ba ci bisu tey bi kon nag noonu la ñuy delloo ngërëm di leen sant di ñaan yàlla mu di boole nu dimbali àddina boole nu dimbali àllaaxira رمضت إلى المعتاد لله مدة ميلادي وأقلامي ولسان ميزانا ما الله أمرادا نعني بجاهه كما لي سوى قلبي أبى الله أحسانا محمدنا المعتاد هماي ومكرم عليه صلاة الله ما دام محوانا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. seen bokki julli yëpp maa ngi leen di nuyu lu bari te di xamal ne bis na ko tey jii dellu si naa ngir bëgg a jot lii ak yéen waxtaan la woo xam nag ne man ñii koy wax ak yéen ñi koy dégg ñoo ci yem képp noo ko war a bokk jàpp noo ko war a bokk jëfe ngir noonu lay bokk jëriñ. léegi li may bëgg a wax ak yéen benn baat boo xam ne sama waxi bopp nekk baat bu ma ci wax na nga ko toxale ci waxi suñu borom wala ma toxale ci waxi Sëriñ Tuubaa yoo xam ne waxi suñu borom danga la ko doon leeral. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa khadimihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. amma ba'd ayyuha al-ikhwatu al-kiram المؤمنون المسلمون والمؤمنات المسلمات أيها المواطنون من سكان السنغال وخيرها أحييكم وأوصيكم ونفسي بتقوى الله العظيم وأذكركم ونفسي بما وصاكم به الله ورسوله بكتابه العزيز وحثكم عليه شيخنا وقدوتنا حبيب رسول الله صلى الله عليه وسلم. من ذكر الله وتلاوة كتابه وصلاة على نبيه عليه الصلاة والسلام وتوبة النصوح وإدامة الاستغفار في السراء والضراء. قال الله تعالى وسبح فإن الذكر تنفع المؤمنين. وقال أيضا جل شأنه يا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا. وقال واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود. وقال إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم. وقال أيضا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صدق الله العظيم. وقال شيخنا وقدوتنا حبيب رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أردت أن لا تنزل في الآخرة فلتثبت التوبة النصوح والنية الصالحة. قال الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا وتوبة النصوح أن تكون كما نوت جمرة بحرمه ونساء المسلمين. léegi dëkk bi nga xam ne maa ngi koy jot yi dénkaane sunu borom yi nga xam ne moo fi jaar seeg jàmm ñu di santaane ak jégglu wane na bu ñu ko defee ñu jéggal leen santaane ak tuub wane na bu ñu ko defee ñu jéggal leen wane ne toogu kenn ñu koy tooñ boppam rek te itam moom lu yàgg-yàgg ñu ko tooñ ñu koy tooñ boppam fu mu am lu ko nekk tey tooñ boobu wuti yaa ak li muy bari yërmandeem lu yaatu la loo xam ne li ëmb na mboolem ñu gis koy tooñ mu dooloo santaane itam ne moom yàlla te ci malaayikaam dañuy julli ci yonente bu tedd bi sant mbooleem julli yi itam ñuy julli ci yonente bu tedd boobu lee kon loolu lu nu war a dëgër loole lu nu war a jàpp la lu nu war a def la. alxuraan bi nga xam ne itam dafa koo wàccee te wàcce ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te wàcc yonente bi ñu ko fi yàlla lu muy mu yërmande boole bi dégg yëpp téere boobu nga xam ne moom la déerale yëpp war nañu ko téye ci loxo tey seet li mu ciy santaane ñu di ko def ngir loolu te la sunu njëriñ mën a bàyyi ko nanu sax ci li yàlla santaane ñu di ci góorgóorlu kenn li mu mën li mu tere nu bàyyi ko te bàyyi ci kenn ko suñu bopp te yëg ni sàggante bu ñu ko defee noo sàggan noonu ci suñu bopp de
waaye yàlla de moom seetlu ci dara luy jëf jëf boo xam ne bii rek yow boo sàgganee ba defe de am wala nga fàtte ko wala tegoo ko fenn ku ko seq ak yow te du ko lijjantee yow moom du ko fàtte dara jëm bi ma di fàttali te du jëf lépp lu ma tëddee. ma di yéen ñi tamit sama borom moom ubbi na rek la mu féete yow la féete yow ci ñun lépp lu ñu lor ci ñun lay bàyyi ko ci sunu bopp dafay bàyyi ko ci ñun ci ñun maa asaabaka min hasanatin fa min allahi wa maa asaabaka min sayyi'atin fa min nafsika loolu suñu borom ko wax te loolu leer la li ñu ku nekk ne mu ngi lay yaakaar sa tan jëf alaxira dolli ci yàlla di dolli jëf boo defee benn mu dolli ci leneen man jaa bil hasanati falahu asru amsaalihaa loolu ku si yaakaar ne da nga jàll alaxira ëllëg ci sa jëf wóore la ne yokk jëf ci yàlla yokk tax waaye doomu aadama amul kàttan mën a jëf ci dinañu bi rek ëllëg boo xamante ne loolu am na baax ak itam li nga xam ne ñu ngi koy jëf ci lu yëllu te moom lu yàgg amul lu yëllu lu mu ci war a mën a dolli amut dem fu mu xeexal fu mu ko mën a téye doon lu nga génnee ci ko kon nag naan gaaw léegi balaa dellu si bee yëpp si réccu fuub ko mu jégal ko far ko ndax ñu am jàmm am na man taaba wa amana wa amila amalan saalihan fa ulaa'ika yubaddilu llaahu sayyi'aatihim hasanaatin yàlla ku bëri yërmande la yàlla ku bëri kattan la yàlla ku baax ak jaamam la soo way nañ jàpp ci yàlla te dooloo yàlla te yaakaar yàlla te nekk ci ak ronam te xam ne lépp ñun kat lépp lu ñu naqari ci suñu bopp yàlla duñu ci dara ñun doon وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم الآخر bu nekk ba mbir mu yegg léegi doo di rëcc day yàq rek bu jëriñ dara bu keroog di rëcc mu jëriñ ñoom rëcc léegi li mu def te waruñu koo def ak ci li ko taxaw te waruñu koo tax loolu ñu ko jëg lu yàlla yàlla bu ñu ko jégaloo rek mu jégal te uji xar yi bu uji bu daawata daay istadaani xel ci waa nag dafa wax ne moom lépp loo xam ne gis ko ci sa bopp ci sut ko nga dañ ko gën tuubal dellu ci yàlla yàlla dana la laaj a jëlee ci mbiru coono lépp loo gis bëgg ko xëcc ko jógoo ko dellu ci sa borom sama borom dana la ko ñoddi mu ñëw ci teew ci mbiru coono moom nag boo gisee ma di leen ko jot ni bëgg moo ci dara lu may bëgg li muy jëriñ mu xam ko dellu ñun ñëpp ci tuub te jéggul te ñu ragal moo jëlee ko ak tuub li ñu bëgg mu xëccee ko ak tuub te xam ne jégalu suñu borom dong moo mën a dimbali moo mën a xet yi moo mën a may li bëgg wax jii may jot nag wax di ko boole ak di ko yaakaar ci sama turu bopp ak ci sama wàllu bopp ak ci sama jëli bopp di leen ko jéggalu di leen ñu koy dégg ñëpp ak di ko jéggalu mboolem julli ñëpp ndaxte yàlla mu wasaari yërmandeem ci ñun ñun ñëpp ak ci mboolem julli yëpp moom mi nga xam ne woon wala yu la xam ni te mën naa ci maa ngi ñaan itam mu kenn ko noonu ci bët yërmandeem bu làq bi nga xam ne moom dong nga ko amee jënd ci suñu yërmande jënd ci suñu ñeewante moom mi nga xam ne tëjewul dara te ñaan ku nekk moo koy nangu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. yéen mbokki jullit yëpp yéen mbokki taalibe yëpp ginnaaw bi ma leen nuyoo defal leen sama cant maa ngi dégg sama ci waxtaan ak yéen su fekkee màggal bu mag bi nga xam ne moom la ñuy def ci Touba te ma war a doon fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar yi ne dara doon bisub Talaata war a doon fukki fan ak juróom ci weeru tubaab yi ne ba tey di daje bisub Talaata màggal googu nag la ma ci wax ak yéen rek lay fàttali xamal leen màggal gu dee si def gën a yi te di ko def fii ci Touba wala lu aju Touba yàlla Sëriñ Touba rek tax dee si ko def màggal Sëriñ Touba tax dee si ko def xoramaal Sëriñ Touba tax dee si ko def waaye màggal ji moom day digalal Sëriñ Touba lu mu digle woon dee si ko def ci kaw ndigalam la ko tegee loo xam ne lii dafa fee nekk di ko def
sant nit ñi di ko def santaane woon na ne képp koo xam ne ci sama mbég sa mbéga fu mu la fekk loo mën nañ ko ci def ba tax na kàddu yooyu waxal bàyyi ko fi moom la ñuy sàmm ñuy màgg ba yegsi ci bisu kii bi naka nga xamante ne nag bis bi mooy bisu mbégam kon war ngeen a xam ne bisu mbégam mooy bisu mbégam taw bi yëpp ndax suñu mbégam yi ci biir mbégam donc kon nag dinaa bisu mbégam nañ ko def muy suñu bisu mbég te def ko suñu bisu sàkku téef ci suñu bëgg-bëgg adduna ak suñu bëgg-bëgg àllaaxira bu la ko defee dañu ca bëgg dana ko am lépp bis la boo xam ne bii nag lépp lu ci waaye sàkku dana mën a xam lu ko waaye sëf attan na ko dana ko mën a yóbbu kon nag li wér moo di kenn ñàkku ci bëgg faaw muy bëgg tey wala muy bëgg ëllëg lu ci waay bëgg bu ko ci sàkkoo dana ko am loolu lu ma natt bliwul la gannaaw bi loolu wéyee nag am na lu ma fi waxoon ak yéen daaw yëpp waxoon ko yéen daaw loolu rek laa leen di fàttali at rek itam waxoon naa leen ni leen fii ci Touba day am naa pas-pas bu defaral fi Sëriñ Touba dencukaayu téere boo xam ne am naa pas-pas mu doon dencukaayu bu rëy bu rafet loola àgg na xale téere yi itam maa ngi ci liggéey ba li ñu am ci ay téere yoo xam ne yii téere xam-xam la ak téere alxuraan ak téere xasida war naa dem ci téeméer ak fanweer ci junni téeméeri junni ak fanweer ak lu topp loolu topp ni ci ba noppi te feesa gut waaye bu ma amee million dana fees te bala maa bàyyi mu fees loolu jàll nañ ko ba noppi kon nag ñu jëm nag ci jàng koy alxuraan bi ma leen waxoon di fi jàng alxuraan di fi jàng xam-xam di fi jàngu taalibe moom itam na ma leen ko waxee woon rek na laa ca nekkee yàlla def na bu dee ñeentu xaajum ñeenteel bi moom àgg na daanaka foofu la ñu toll li ci des itam ñu ngi ci sunu kanam ñu song ko fas yéene yi la ma leen ci waxoon rek mooy sama wax lu ci waay am ci indi ko daal des na ko ci defal man nag sa dund yëpp xaj naa ko ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa lu ma am fas naa ko ci yéene def loolu rek laa leen bëgg a xamal ñu del si nag kon nag ci seen dikkin ci màggal gi ma sant leen ngeen ànd ak yar ànd ak teggin moo leen di dimbali ndax yar ak teggin dafay loo xam ne lu ñuy bëgg ci di ko wut rek te mënu koo ñàkk ne ko wute ngir mboolem bunt yi nga xam ne day tëj yëpp di buntu adduna di buntu yàlla buntu boo ci wax caabi teggin ak caabi yar dana ubbi ko kon nag lépp lu nit di wut te wuti ko ak yar wuti ko ay teggin dana ko am bu ko amee ba ne téye ko ak yar du ko ñàkk mukk kon nag boo leen yar ak teggin def ko mu seen alal su ko defee lépp lu ngeen di wut da ngeen ko am te lu ngeen am du ngeen ko ñàkk te ginnaaw loo wut am ko te loo am dootoo ko ñàkk lay nga bari le góorgóorlu leen ci kooku wàlla gannaaw bu loolu yooyu itam nag ma ngi leen yëgal nag ñu ne yéen waa dëkk bi gan ñaa ngi ñëw gan ñi it ma ngi leen yëgal ne ni ñu ñëwee bi mu fekk si dama am tawfeex yi nekk fi barab bi ñu ñëw waaye nag ñoom noo woon képp noo bokk lu ñu yaakaar bokk lu ñu bëgg kon nag bu gan ñi ñëwee na leen wóor ci ñu ne ñun lay sunu gan nanu taxaw ci ñoom dox seen digganteeku jaaxle dox seen digganteeku tooranke taxaw leen ba suñu kër yi mel ni seeni kër yi ñu bàyyi ko ma xamal leen leen dëkk bi dañ dëkk la boo xam ne bii ñëpp fi ñëw fan la ñu dana bàyyi ko ñëw waaye ñun ñu fi dëkk te ku ñëw fekk na fi day ku fi ñëw rek amee nan la teraanga amee nan la ab toppatoo amee nan la ab taxaw bu kenn ci xaw ma ko bu kenn ci daay ma ko gis bu kenn ci jote yi mu dara ku taxaw fii ci say tubaab tax ko fa taxaw rek jote na ñun ñëpp na ko ñëpp jàpp te dimbali ko te taxaw ko loolu daal defe naa bu ñu ko defee muy jëm ci yéen loolu bokk na ci li nga xam ne bëggoon naa leen ko fàttali gannaaw bi loolu yooyu nag maa ngi yee salaat ak loo xam ne mooy li wér ci man xamaloon naa leen ni leen Tuubaa ji lépp lu fi sëñ Tuubaa di bañ rek bañ naa ko te sëñ Tuubaa amul jenn bañ ji lu yàlla bañ yonente bi bañ ko lislaam bañ ko ngor bañ ko ak njulli bañ ko loolu rek lu mu doon maa ngi ko fi bañ na ma ko bañe te sama bakkan laa ci gàll te lu ma juróo rek baax na ci man loolu daal maa ngi leen koy fàttali di ñaan nag boole mbokki julli yi ñu bañ la ma ko nii ma ko bañee ngir bañ gi ma koy bañ bañu ma ko dara lu weesu bëgg sunu njëriñal tey ak sunu njëriñal ëllëg sunu naflaayu tey ak sunu naflaayu ëllëg loolu dama laa soxla bëgg ko bëggal leen ko moo tax ma di ko wax léegi nag man njàng maa ngi leen ci dolli nag leneen nag loo xam ne maa ngi leen koy digal moom itam bala ngeen a ñëw loola moo di njëriñ bi ma leen bëggal te yéene leen ko lépp lu leen koy may su ma ko xamee dinaa leen ko wax su ma ko mënee dama koy def loola moo di sant naa leen balaa kenn ñëw na fas yéene jàng kaamilub alxuraan boo xam ne addiyee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la koy def ak addiyee Sëriñ Tuubaa
su fekkee dafa nekk ci beneen tarixa itam mu def ko muy addiyee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak addiyee wasilaam te su ko defee njànginu alxuraan yi nag ma wax leen na mu gën a baaxee ngeen defe ko na noona moo di alxuraan dafa di waxande yi ñu tëj mu amul caabi bi nag moo di téere bi boo ko bëggee laal dafa lay wax laa yamassuhu illal mutahharuun nga dem jàppi dellu si ba koo laal mu ne la laa yamassuhu illal mutahharuun ku laa bëgg ko laal nga dem sangu si dellu si ba koo laal mu ne la laa yamassuhu illal mutahharuun ah nga ne kon day ginnaaw nag laabu yarama si nekk ak laabu xol laam naa laabu yaram gi sangu naa jàpp naa kon nag laabu xol joo fi des kooku mënta am ci lu tuub nga daal di teewal nag sa xol ci kanam sa borom tuub sa tuub gu sell gu wér gu dëggu si yow loolu boo ko defee baagal laabu xol gi daal lay am fa saasa kon nag la cay daal di fekk mooy boo laalatee téere ba lañ lay wax mooy wa izaa qara'ta al-Qur'aana fasta'idh billahi mina shaytaani rajiim soo ne a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim rek boo nee bismillahi rahmaani rahiim mbootum alxuraan ñëpp yi boo guddalee boo gàttalee alxuraan moom ñu gën a baax la nga tey sàkk war daa mën a am kon nag maa ngi leen di ñaan balaa kenn yi na jànge alxuraan noonu def ko addiyee def rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne mooy ndeyu lépp dégg nga ak addiyee sëñ Tuubaa mi nga xam ne ñun mooy suñu yaakaar ak addiyee beneen sëriñ boo xam ne mooy yaakaari kooka gannaaw bu mu defee addiyee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu bu ngeen ko defee la mu leen di jéem ak la nga xam ne ëmb na ko ci ay njëriñ war leen koo jëriñ soxlawul ma di leen ci wax dara xam naa ne da ngeen ko teg seen bët waaye nag man mel na ne teg naa ci sama bët ba noppi doo leen ko wax kon nag ñaan naa leen jëm góorgóorlu gi te defe ko pastéef njëriñal tey la njëriñal ëllëg la njëriñal saa la njëriñal bàttin la te kenn ku ci nekk la mu lay jëriñ da nga ko xamal sa bopp ci li ma wax la jërë ngeen jëf daal leen naa xam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen bokki jullit yëpp yéen bokki taalibe yëpp maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm ci taxawaay bu rafet bii nga xam ne boole seen taxaw ngeen ko ci bis bii nga xam ne amuñu lu dul moom boobu jullit yëpp nag maa ngi leen di jotal sama cant ngir maa ngi koy daal ci Alaaji Abdul Asiis ndax moom defati na loo xam ne mësta dañ sax di ko def dara mu su fee xew te teewu fi ndaa teewalees ko fi waaye teew li nga xam ne teew na ko ci magal gi moom mënuma lu may leeral ko ngir yebal si na fi alxaaji si mbër doomu Sëriñ Mor Binta yebal si na fi alxaaji Njóogu Ñaŋ ilimaani ci waawan yebal si na fi alxaaji Dudu Ñaŋ doomu Sëriñ Mën Ñaŋ Faati yebal si na fi alxaaji Mor Si doomu Sëriñ Mër Si Mor Faati yebal si na fi Taala Njaay doomu Maam Demba Njaay ak doomi boppam nag dib taawam Sëriñ Maodo Si kon nag faw nu gërëm ko sant ak njabootam sant ay taalibeem sant gu wér gu dëggu ci nun bu loolu jàllee Alaaji Moustapha Cissé màggal ji màggal la boo xam ne bàyyi mosu koo wóote mel na at bii di fi France woon ngeen na tànki bàyyi ma ko fi indi te mu ngi ànd ak yaari rakkam ku ñuy wax Serigne Mansour ak ku ñuy wax Serigne Maodo loolu sewaay bu rafet la mbokki lay yéen itam Alxaaji Maam Alassane Laay teew na fi Alaaji Abdoulaye Thiaw teew na fi loolu itam ab taxawaay bu ko gën a rafet ci bokk ak wëllëri ak lislaam amul Alaaji Mor Marim Diop yebal si na fi doomam mu ànd ak ay kilifa yu mag Abibu Taal ak Seex Omar Taal ci turu ay bokkam ñëw na fi kon nag mënuma lu may bokki jullit yëpp ma jotal leen ak cant jotal leen gërëm te xamal leen ni leen sant nañu leen gërëm nañu leen sunu xol sedd na xam nañu it ne jëf ji ngeen jëf wane ngeen ne noo bokk lislaam noo bokk réew mi noo bokk kër gi loolu leer na nañ moo wal bëti bu nag waxtaan ak bokki taalib yi am leen loo xamal leen nag loo xam ne moom doo ngay lanu war a def lanu war a def moo di bëgg yàlla bëgg gu wér gu dëggu ci nii ngir jaamu yàlla danañu ko wax topp yàlla danañu ko wax liggéeyal yàlla danañu ko wax waaye dara mënu see sotti dara di ginnaaw boo bëggee yàlla ba noppi te bëgg yàlla mooy li gën a wóor
ngir ak bëggeel dafa am doole loo bëgg rek te muy dëgg ci yow loola daal lay bëgg a moom donte aw fes la sax boo ko bëggee bëggeel bu wér mu daal lay bëgg a moom kon nag bëgg yàlla mi nga xam ne moonu war a moom loolu nanu ko def te moomeelu yàlla dafa bari njëriñ lool ci boo ko nangoo te dara mën la caa bañ a jëlee ngir sunu borom dafa wax ne inna alladina xaalu rabbuna allahu summa staqaamu fala xawfun alayhim wala hum yaxsanuun ñi nga xam ne nangu nañu ne yàllaay sunu borom te sax ca amuñu lu ñu war a ragal amuñu lu leen di jàqloo dellu wax ne inna alladina xaalu rabbuna allahu summa staqaamu tatanassalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala taxsanu wa absiru bil jannati lati kuntum tu'aduna kon nag moomale sa bopp yàlla ginnaaw moo la war a moom la nanu ko def bu nu ko defee mooy li nu gën a jëriñ léegi nag ma di leen xamal ne topp yàlla rek lu am njëriñ nan maa si ci topp yàlla te yow ne yàlla mooy buur bu mat a jaamu mooy buur boo xam ne képp ku ko jaamu ak keneen bàyyi ko fi sawet dem jaamu ji leneen dul yàlla kookee di jaamu ji yàlla booy di ko séenu dana ànd ak la muy jaamu fekk la fa yàlla soxla fa lu mënta ñàkk loo xam ne bu ko fa amee dana la wóor ne du ko amee fenn kon nag ku nekk ci roon yàlla bu la fa dara jëlee nekkal ci roon yàlla te fa si yéene te yàlla santaan rek nga nekk ci bëgg yàlla nan ko def wóolu yàlla nan ko def ragal yàlla nan ko def topp yàlla nan ko def liggéeyal yàlla nan ko def jaamu yàlla nan ko def bu ñu ko defee suñu mbiri addina yéen suñu mbiri àllaaxira yéen gannaaw bu loolu yooyu nag am na lu nu war a sant yàlla nun jullit yépp nag rawatina nag ñun ñi nga xam ne dañu di ay kilifa suñu waajur nekkoon fi démb doon kër tëri di sonn ci lislaam loo leen war a sant moo di suñu kilifa yooyu di noo leen ëpp noflaay noo leen ëpp jàmm te it sañ naa ne noo leen ëpp tawfeex sax ndax ñoom ñoo xàll yoon bi ñoo liggéey bi waaye jàmm ji moom amuñu ko woon ngir kilifa yi addina yi ñu fi taseeloon day koo ci xam ne kilifa yi addina ma laa soxla wala yow nga soxla ko ba ngeen jàkkaarloo damay def capp seen diggante naa la commandant ñeena sax bu la ko mën a wax ñii ne la lay wax ndax du doon wolof bu ko defee la mu wax ba ak moom baagal boo ca bàyyi ko doo xam sax li mu la wax moom la la waxam déet wala li nga ko wax moom la la waxam déet kon nag bu ñu demee ba yàlla jox nu ay njiit yu nekk ci sunu kanam yoo xam ne dama ne ñu ne ah rek ngay wax ak ñoom loolu mat naa sant yàlla mat naa gërëme yàlla ndax ndimbale yàlla la benn bi ñu yàlla demee ba yàlla xam ay kilifa yi addina teg ci sunu kanam yoo xam ne ginnaaw bu nu bokkee kalaam bu nu bokkee ay wax noo bokk maj noo bokk njiglay ba tey ak sant yàlla rek la war ngir mboolem ñii fi nekk ñëpp day kilifa yi addina tax si tey jii mbañum lislaam ay seen mbañ ndigaleel lislaam ay seen njiglay kon nag ginnaaw noo bokk njiglay bokk mbañ bokk itam aw lamiñ wenn wu ñuy waxee loolu sant yàlla rek ci war loolu nag am na lu mënu indi loo xam ne waruñu koo naatable andi nañu jàmm andi nañu sutura andi nañu yërmande andi nañu teraanga te bu ñu yóbboo di seen lu ko ëpp li sëñ Tuubaa day gis bi dafa neex lool ba bindoon na loo xam ne donc yëpp a ngi koy jàng di ko wax waaye mosuñu cee teg seen bët ñu ngi koy door a gis xam nañu ne daf ko gisal mu sori rek innahum yarawnahu ba'iidan wa naraahu qariiban da ko gisal moom mu jege te nu mu sori ci ñun moo tax mënuñu koo gis waaye bi ñu ko gisee ba wax ko rek bu ma ko nettee tey jii da ngeen mën a waat ne tey tax mu doon ko wax fa kabla xat ba sa falla fa du wala wana fu jëy ba ma koy wax jamono ji mu nekk rek tax ngeen di ko wax kon sant leen yàlla gërëm leen yàlla topp leen yàlla ci ndimbal li nga xam ne yàlla dimbali leen ko ci réew mi nga xam ne seen nekk tey gannaaw bu loolu nga yore ma fàttali leen ñu leen seq yaar yoo xam ne mënuñu ci séddoo lenn l'islam noo ko seq réew mi noo ko seq mënuñu ko séddoo bokk yi seq bokk lu mën ci séddoo nag dañuy ànd lu ko mooy dañuy juum ñun ànd te boole suñu xol boole suñu xalaat boole suñu njéene yàlla boole nu dimbali ndax jaami yàlla yoo xam ne soo xol yëpp bu ñu ko boolee yàlla teg fab xolam teg ci kaw defal lépp jëf am jàmm jërë ngeen jëf baal leen